tey ñu ngi waxtaane histoire Zubayr ibnul Awwam di doom ci Safiya bàjjen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nekkoon way juróom wu jigéen. soxnaam moo nekkoon Asma bint Abubakar di way jur Abdullah ibnu Zubayr mi ñu waxtaane woon di jàmbaar lool. Zubayr ibnul Awwam maamam ak maamu Yonent bi ñu ngi daje ci Qusay ibnu Kilaab, kon Zubayr mën nga ne mbokk la ci Yonent bi, rawatina ba bàjjen Yonent bi nekkee way juróom wu jigéen. Zubayr ibnul Awwam ku teel a dugg ci lislaam la. ba muy dugg ci lislaam mu ngi am fukki at ak juróom, kon mën nga ne ku teel a dugg ci lislaam la. waaye nag ndeysaan jot naa dund lu metti lool ci lislaam, te it nag kenn teg ko ku dul bàyyi taxam, maanaam papa mu ndaw moo ko doon bëggal ngir mu bàyyi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Zubayr ibnul Awwam bokk na ci njëkk a génnee jaasi bëgg a xeex ngir lislaam, rawatina keroog bañ xibaaree ni Yonent bi ñàkk na bakkanam te xibaar bi taxu ko woon nekk dëgg ca Màkka. Zubayr ibnul Awwam moom nag bokk na ci jullit ñi nga xam ne gàddaay nañ dem ca Éthiopie ca Xabasa, ñaari gàddaay yi ñu fa jotoon amal yépp. ginnaaw ga mu daal di gàddaay dem ca Medina. Yonent bi bokkale ko ak ki nga xam ne mooy Talxa. mook Talxa nag mbokkale gi la Yonent bi mbokkale woon tax na ndeysaan dañoo nduroo seen lépp, ni ñuy doxee, ni ñuy waxee, ba niñ génnee àdduna sax ñoom ñoo ko nduroo, te des na ko xam ci biir histoire bi. Zubayr ku amoon cër la ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. loolu taxoon na Yonent bi daal na wax ni Zubayr wa Talha jaaraaya fil janna. Zubayr ak Talha ñooy samay dëkkandoo ca ajana. Yonent bi tamit daan na wax ni li kulli nabiyyin xawaari wa Zubayr xawaari wa ibna ammati. Yonent boo gis rek am na koo xam ne mooy méngoo ay mbiram, am na koo xam ne way féetewoo ak yàlla la. loolu bu amee ci xeet bi Zubayr ibnul Awwam la. Zubayr ibnul Awwam mbooleem xare yi nga xam ne Yonent bi daan la ko amal fekkee na ko, amal ci ay taxawaay yu am solo. bokk na ci keroog xare Uhud bañ demee ne jullit ñi, ginnaaw ga it moom Zubayr ibnul Awwam moom ak Abubakar ni Siddiq ak yeneen juróom-ñaar fukki jullit bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw jàmmaarloo ak yéefar yi ba ni yéefar yi daal di dawee dellu ca Màkka ginnaaw bañ xawee demee ne jullit ñi. loolu taxawaay bu am solo la. bokk na ci it beneen taxawaay boo xam ne ràññeeku na ci lool mooy keroog ca xare Xandak. Yonent bi daan na laajte kan laay yónni ci waa Banu Qurayza mu lijjantil ma seen mbir, xoolal ma seen xabaar ak ci lan lañ nekk. Yonent bi wax na ko ba muy ñetti yoon wala ñaari yoon yoo xam ne yépp Zubayr moom mooy daal di dem. ginnaaw ga la ko Yonent bi boole moom ak Ali ibn Abi Talib ñu daal di dem ci waa Banu Qurayza, fekk ñu ngi làqatu seen tata bi. mu taxaw ci bunt bi ne wallahi dinañ dajj tata bi dugg faagaagal leen, wala boog ñu rey ñu comme ni ñu reyee Hamza ca Uhud. ndeysaan noonu lañ def mook Ali ibn Abi Talib amal ci taxawaay bu am solo boobu. Zubayr ibnul Awwam bokk na ci ay taxawaay mi am solo keroog ca xare Xunayn. moom moo jàmmaarloo woon ak seen jàmbaar ji nga xam ne mooy Malik ibnu Awf. moom Zubayr ibnul Awwam nag bëgg bi nga xam ne bëggoon na ko texe ci yoonu yàlla, bëgg tamit ñi nga xam ne texe nañ ci yoonu yàlla, taxoon na doomam yépp ndeysaan ay turu shuhada la leen tuddee, maanaam ñi nga xam ne dañoo martyr dee texe ci yoonu yàlla. ba tax na tuddee na ki nga xam ne mooy Abdullah ibnu Jahsh doom te mooy Abdullah ibnu Zubayr. tuddee na ki nga xam ne mooy Xaalid doom te mooy Xaalid ibnu Saïd, kooku di saxaab boo xam ne ci yoonu yàlla la génne àdduna. tuddee na tamit Jaafar doom di Jaafar ibnu Zubayr, mu tuddee ko Jaafar ibnu Abi Talib. tuddee na Musab ibnu Umayr doom di Musab ibnu Zubayr. tuddee na Hamza doom di Hamza ibnu Abdul Muttalib, muy Hamza ibnu Zubayr. tuddee na Munzir doom di Munzir ibnu Amr, mu tuddee ko doom di Munzir ibnu Zubayr. tuddee na Urwata doom di Urwata ibnu Zubayr, mu jublu ci Urwata ibnu Amr di saxaaba boo xam ne moom it shahid na ci yoonu yàlla. kon ñii ñëpp Zubayr ibnul Awwam tuddee na leen ay doom, te dara taxul mu tuddee leen ko lu dul rey biñ leen rey ci yoonu yàlla tax mu ñee leen, ndeysaan wekk leen, fonk leen, tax mu tuddee leen ay doom. Zubayr ibnul Awwam bokk na ci ay cëram juróom benn nit yi nga xam ne Seydina Omar tànnoon na leen ngir bu fi bàyyeekoo ñu tànn ci kenn jiital ko ci. moom Zubayr bokkoon na ci, ak Talha mi nga xam ne wóllëram la woon bokkoon nañ. Zubayr ibnul Awwam ku tabe woon la, ndax da daan yaxantu, maanaam da doon commerce, waaye ànd ak li muy commerce ak li commerce bi dox yépp musul dox digganteem ak boromam. te ku ci tabe woon la, maanaam ndeysaan da doon maye. daanaka Zubayr ibnul Awwam maye na alalam lépp ba muy génn àdduna sax ay bor la fi bàyyi. bokk na ci lim dénkoon doomam bii di Abdullah ibnu Zubayr, waxoon na ko sama bor yi saa bu demee ba jaaxal la na nga dimbandiku ci sama kilifa gi. Abdullah ibnu Zubayr ne ko kan mooy sa kilifa? mu ne yàlla mooy sama kilifa, ni'mal mawla wa ni'man nasir. ndeysaan Abdullah ibnu Zubayr nee na
ginnaaw ba sama wayjur Zubayr génnee àdduna saa yi ma musaan jaaxle ci bor yi saa yi ma musaan waaru xaw ma nan lay def ba fay bor yi su ma musaan wax loolu rek suñu borom daf may dimbali ba mujjee naa fay mbooleem ay boram te borom yooyu dara yóbbeeku woon lu dul tabe gi nga xam ne tabe woon na ko da doon joxe ba bu amul sax day leb di joxe. moom Zubayr ibnul Awaam nag mujjee naa dund ba ci atum fanweer ak juróom-ñaar ba ci xilaafa Seydina Ali ibn Abi Talib ci fitna yi nga xam ne nag doxoon na diggante jullit ñi rawatina diggante Ali ibn Abi Talib jaxasootu Jamal ak suñu yaa Aysa ak ñi àndoon ak ñoom ak tamit fitna yi doxoon diggante Ali ak waa Saam rawatina ki nga xam ne mooy Muawiya ibn Abi Sufyan ci xare Jamal nag ndeysaan bokk na ci li Ali fàttali woon Zubayr ne ko yow Zubayr ndax da ngay jël ngànnaay jàkkaarloo ak man xanaa da ngaa fàtte li nga xam ne moom la Yonent bi waxoon. Zubayr ne ko lan la ma Yonent bi waxoon mu ne yaa ngi fàttaliku ba ñuy nekk ay gone di foo Yonent bi mus nañu romb man ak yow Yonent bi ne la Zubayr ndax bëgg nga Ali mu ne waaw lu tax ba duma ko bëgg muy sama mbokk man tamit mu laaj ma loolu man it ma tontuwaat ko comme li nga xam ne moom nga ko tontu Yonent bi ne wallaay bés dina ñëw yow Zubayr di nga jël jaasi jàkkaarloo ak moom waaye su boobaa xamal ni yow yaa ko tooñ. Ndeysaan Zubayr daal di ne wax ji de dama ko fàtte woon waaye comme que fàttali nga ma ko pare naa ci xare bi. ndeysaan lu mel nii la Ali fàttali ki nga xam ne mooy Talha xamal ko ni yaa ngi génne suñu yaa Aysa te pourtant génne woo say soxna ndeysaan fàttali ko ñoom ñaar ñëpp ñu mujjee génn ci xare bi. waaye nag Zubayr ibnul Awaam bu dellu ci vidéo biñ defoon ci Talha di nga fekk nañ ca nettalee woon moom it ndeysaan li ko Ali wax ak li nga xam ne ndeysaan moom la tontu woon ba nim génnee ci xeex bi ba li waral mu ñàkk bakkanam. moom Zubayr nag ginnaaw ba mu wonee ginnaaw ndeysaan noppi ci xare bi ne pare na ci xeex bi dootul xeex noonu la demee ba ci barab bi ñuy wax waadu Siba foofu la taxaw di julli ba mu fa taxawee di julli fa la ko benn waay ju ñuy wax Ibnu Jurmuz daal di fekk jam ko ab xeej ndeysaan noonu la ñàkkee bakkanam. kooku nag ba mu ko jamee dafa daw ñëw ci Ali ne ko bégal ray naa Zubayr yaakaar ne Ali da ciy bég. Ali ne ko toskare ñeel na la yow mi rey doomu Safiya ndax dégg naa Yonent bi ne képp ku rey doomu Safiya toskare ak mbugal ñeel na la kon jarul ngay bég ci loolu nga xam ne def nga ko. ndeysaan Zubayr moom ak Talha yëpp ginnaaw bañ leen reyee Ali moo leen dajale jullee leen ndeysaan bale Ali jullee ba noppi li jiitu ñu leen durop bokk na ci li mu waxoon mooy moom Ali nee na maa ngi am yaakaar ni li yàlla waxoon ci alquran wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin loolu yàlla dinañ ko defal man ak Talha ak Zubayr ak Usman ibn Affan mi nga xam ne daanaka mën nañ ne gaay yi dañoo ne moom la ñuy fayul moo waral fitna ji yëpp daal di juddu waaye ay mbokk lañ amuñ benn nooneel yàlla dina rocc lépp loo xam ne nekkoon na ci suñu dënn lépp nax bu nekkoon suñu dënn maa ngi njort ni yàlla dina ko rocci. Ali daal leen jullee daal leen ñaanal ne maa ngi seede ni maa ngi seedaloo yàlla ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg naa ci làmmiñam mu ne Zubayr ak Talha ñooy samay dëkkandoo ca ajana kon ndeysaan fitna la waaye nekkul nooneel gu doxoon seen diggante te it nag Zubayr ndeysaan li ko Ali waxoon tax na borom xam-xam yëpp ne donte ni nag wuute amoon na seen diggante waaye Ali ibn Abi Talib moo amoon dëgg ci ñaari xare yooyu noonu yëpp. fitna yooyu nag nga xam ne doxoon na diggante jullit ñi dinañ ci ñëw détail par détail incha allah leeral ko kon kii mooy Zubayr ibnul Awaam moom lañ la indiloon tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.